sunu borom mi nga xam ne moo jagleel xeet wii nga xam ne mooy xeetu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko soob ci coobareem mu gënal ko gënal gu fés ci mboolem xeet yi. dégg ngeen alquran wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. xam ngeen ne yoon xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko tànn ci xeet yi gënal ko ci xeet yi jagleel ko lu bari loo xam ne may jagleelu ko yeneen xeet yi te loola bokk na ca xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu borom yu bari yu mu tegoon ci ay diis di ci xeet yu njëkk ya da leen koo teggil ñoom. alquran wax ne allazina yattabi'una arrasula annabiya alummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili yaamuruhum bilmahrufi wa yanhaahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim alxabaa'isa wa yadaw anhum israhum wal aghlaal allati kaanat alayhim. suñu borom teggi leen ay diis yu bari. xam ngeen ne ñu njëkk ña ku ca mosaan na def ak jaamu sunu borom sax lu mel ne tabaski lu mel ne rendi ngir sunu borom sawara di jóge ci kaw asamaan lekk ko nga door a xam ne nangu nañ ko. su ko lekkul nga xam ne nanguwuñ ko te loolu du doon sutura kuñ nangu la kuñ nangu lépp dañ koy xam te loolu amut ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom da leen suturaal ba doo xàmmee sax kuñ nangu ak jaamu ak kuñ ko nangulut. te xam ngeen ne xeet yu njëkk ya suñu borom dadaa gaaw lool ci alag leen suñ tonee suñu borom nekk xaw mu nekk Haat ak Samuud ak Firawna waa këram ñu demee noonu. gis ngeen leen sunu borom def te loolu sunu borom fonk gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu leen di muñal yu bari. gis ngeen sax sunu borom wax ne wa maa kaana allaahu mu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana allaahu li yu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana allaahu mu'azzibahum yastaghfiruun. fonk gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tax mu wax ko ne ko man de du ma leen mbugal mukk tànk yaa ngi ci seen biir. li fekk yaa ngi ci seen biir rek du ma leen mbugal ndax yow danaa la ci rus. tànk itam ñi ngi jéggulu sunu borom du ma leen mbugal. moo tax Seydina Ali karamallahu wajhah waxoon ne kaana amaanaani fa zahaba allahu bi ahadihima wa baqiya al axar. mu ne ñaari kóolute ñaari sécurité rek ñoo amoon sunu borom nag yóbbu na benn bi mu des benn bi te benn bi mooy bi mu ne woon li fekk yonente bi mi ngi fi rek du leen buggal. bi ci des nag mooy istixfaar moom lañ dese. kon ñu fonk ko bu baax mu jéggulu sunu borom moo ñuy musal ci mbugalum sunu borom. xeet wi nga xam ne itam sunu borom da koo jagleel waajalal ko ci yoon yu mu war a jaar ba texe loo xam ne yeneen xeet yi amuñ ko. ubbil na leen bunt yu bari yoo xam ne suñ ci jaaree amuk texe te loolu def mayu ko yeneen xeet yi. nun xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko may. loolu ñu war ko cee sant bu baax. mu jël xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci ay jaamu yàlla yu baax yu gën yoo xam ne xeet wi luñ ci jëf rek dañ ci am yool bu mag a mag. mbokk yi ñu ngi dellu di wéetal yàlla sunu borom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi nga xam ne moom la sunu borom tànn te mooy ki nga xam ne tedd nga am fa mu egg ci ma nga ca njobaxtal la fa tedd nga mën a yem fa la tedd nga am yem. muy ki nga xam ne sunu borom musta sàkk ku ni mel te du sàkk ku ni mel ba faw. dégg ngeen ci mbindi Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu muy wax ne muhammadunil muxtaaru lam yaati misluhu wa laysa yaji mislun lahu nihma sayyidi. Sëriñ Tuubaa wax ne tey sama sang bu baax ba nga xam ne amul morom
muy Muhammad mi nga xam ne ku mel ne moom mos ta ñëw te ku mel ne moom du ñëw ba faaw. Muhammadunul muxtaaru laa xalqa misluhu li am daahi qad uttu wala awdu ahmadu li ci sëriñ bi wax kenn xamul nu mu toll muy li ko gën a li mu gën a bëgg ci bayit yi nga xam ne dana ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal ko ci ay mbóot yu rëy rëy. gannaaw loolu mbokki jullit yi na ngeen xam ne kat weeru ramadaan wii mi ngi wane ne kat mi ngi dem lu tuutee ci des ndax su doon ab jant man nga ne daanaka mi ngi bëgg a sox kon nag ana lu ngeen war a def xanaa ngeen wogasu ci fukki fan yii nga xam ne moo mujj ci weer wi ngeen wogasu gën cee farlu bu baax gën cee yokk lépp lu ngeen doon def te ngeen jéem cee yóbbalu ci ngëneel li nga xam ne fukki fan yi mujj ci weeru koor am na ko yóbbal bu gànjaru lool te fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weer wi ngeen jéem cee sàkku laylatul qadr mi nga xam ne mbiram lu màgg la ngeen sàkku ci fukki yu njëkk yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxe te ngeen farlu ci wut laylatul qadr lu ngeen man te loolu mooy waxtu wu ne soo jàppee ne mi ngi ci fukki yi rek di ko ci dàkk faaw nga jam ko ndax su ngeen ko dee def rek mën naa am sunu borom may leen ci ngëneel li nga xam ne moom lañ denc ci laylatul qadar ndax kat xam ngeen ne laylatul qadar jaamu ko taxaw ko naafila moo gën jaamu yàlla junniy weer loolu di juróom-ñett fukki at yu tegal te loolu kat nekk na di addiye joo xam ne addiye gënu koo màgg addiye ju kawe la joo xam ne jenn addiye gënu ko màgg sunu borom may nu ko noonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy firndeel li ma doon wax léegi rek ci li nga xam ne sunu borom may na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel leen ko te muy ko yeneen xeet yi te nekk na itam moom laylatul qadar di màng ngañaay loo xam ne sunu borom moo na ko xéewlal muy ngañaay loo xam ne amul lenn ngañaay lu ko gën a bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa tànn bis yi bi mu leen tànnee ba noppi nag mu am ay ngëneel waaye mu tànnaat ci biir bis yooyu bisub ajjuma daal di tànn weer yi bi mu leen tànnee ba noppi ñu yëpp ami ngëneel waaye mu tànnaat ci biir weer yooyu weeru koor gannaaw bi sunu borom daal di tànn guddi yi yëpp ami ngëneel waaye mu tànnaat ci seen biir nag guddi gi laylatul qadar mu tànn pàkk yi muy barab yi daal di tànnaat ci biir barab yooyu muy jàkka yi mu yi nga xam ne ñooy gën a tedd ci barab yi kon nag na ngeen jéem a màng yàlla na suñu borom defal yërmande na ngeen jéem a màng guddi gi gën ci weer wi gën ci pàkk bi gën te suñu borom tànnal nu ko te ngeen jéem koo rafetal nag ci mboolem luy xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne lu ñu gërëm la ci lu ñuy wax wala lu ñuy jëf mbokk yi ñu ngi delluwaat di santaat yàlla sunu borom bu baax mi nga xam ne moo fiy jële ñëpp te kenn du ko fi jële muy sunu borom mi nga xam ne moo jàpp weer wi gannaaw bu matee sëkk mu feeñ mu nëbb ko ba suuxal ko te loolu ana lu muy tegtale xanaa day tegtale ne doomu aadama yi seen digg yi day jeex faw dañu fiy jóge ñoom ñëpp te day tegtale ne àdduna ak li ne ci àdduna lépp day jeex te dafiy jóge te ñëpp teg seen bët mbokk yi ñu ngi gërëm yàlla sunu borom di ko sellal di ko jéggulu ci lépp loo xam ne lu ñu def la moo xam njuumtee tax ñu def ko wala sàggante wala fàtte di dellu di wéetal sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jaam bi gën a tedd di jaam bi gën a màgg di yonent bi gën a màgg gannaaw loolu nag mbokki jullit yu tedd yi yéen jaami yàlla yi xam ngeen ne weeru ramadaan kat mi ngi dem te sawaal desiwul lu dul egsi rek a ko dese muy weer sawaal wi ñu dëgmal insha allah ngeen xam ne ramadaan daanaka jeex na te day mujj ci kanam tuuti mu mel ne lu fi mës a jaar waaye nag ngeen bàyyi xel ne ramadaan mii kat képp ñëpp lay seede su demee sunu borom kenn ku ne dana am lu mu la fa seereel
ki ci doon def ab safaan la ko fay seereel ki ci doon def lu baax itam su demee lu baax la ko fay seeral. kon nag na ngeen fexe ba yóbbaloo ci topp yàlla sunu borom yéen mbokki jullit yi te ngeen fexe ba li des ci weer wii ngeen jéem cee dabaatal lépp lu leen faatoon. ana nu ngeen koy dabaatale xanaa di farlu bu baax a baax yokk seenu farlu ci lépp lu ngeen doon def ci lu baax ngeen yokk ko te xam ne occasion bi tuuti moo ci des mu jeex muy weeru koor wu tedd wii. ngeen tàggoo nag ak weer wii ana nu ngeen koy tàggoo xanaa ngeen wax ko ne war ngeen ko mën a wax ne yow weeru koor wi yow weer wi nga xam ne yaay weeru alquran ñu teral la wàcc ci yow alquran ngay weeru njéggale sunu borom di jéggale ci yow di yërëme ci yow di góoreele ci sawara ci yow di tëje buntu sawara ci yow di ubbi buntu àjjana ci yow di jëng seytaane yi ci yow nar nga ñoo wéetal lool de aka neexoon nga yàgg ak ñun lool ba ñu mën a jëf ci yow loo xam ne danuñ jariñ daal di koy ndokkeel itam daal di ndokkeel képp koo xam ne sunu borom nangul na ko ci weer wi ne ko yow weeru koor képp koo xam ne sunu borom nangul na ko ak jaamam ci yow de ku mat a ndokkeel na ñu ngi koy ndokkeel loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a tàggoog weeru koor loolu la yelloo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nag ne lu am solo loo xam ne war nañ ko bàyyi xel muy bu ñuy bëgg a wori sopp nañ ku génn asakay muuru koor sopp nañ ko gannaaw fajar njëkk julli ga ñu génne ko ana lu ñu koy génnee tamit ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne saax lay doon te loolu mooy ñeenti mudd ci mudd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko xaymaa léegi ci 2 kilo ak genn wàll te muy génn itam ci li ëpp ci li dund ba fa ñu koy génnee te loolu ñun suñu dëkk yi li ci ëpp dugub walla ceeb moo not ci li ñuy dundee lu ñu ci génnee baax na waaye ngeen xam ne day loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne képp ku woor weeru koor ba mu jeex koor gi dañu koy aj ci diggante asamaan ak suuf duñ ko yëkkati nag mu egg fa mu war a egg li fekk borom koor ga génnewut asakay muurum koor ba noppi kon ñu fonk ko baax génne asakay muurum koor ndax faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu wax muy asakay muurum koor faratal ju wér nga koy génneel nag képp koo xam ne yaa ko war a dundal képp koo xam ne ab dundam yow la war rek da nga koy génneel asakay muurum koor noonu lañ koy génnee mbokk yi ñi ngi naan sunu borom defal ñu tawféex bañ mën a taxaw ci sàmmonteeg li ñu war a sàmmonteel ci weer wii ak taxaw ci war may weer wii niñ ci war a taxawee di ñaan sunu borom boole ñu nangu suñuy koor nangu suñuy naafila may mbooleem jullit yépp cër bu rëy ci njéggalam ak yërmandeem tamu wattu ñun ñëpp nag aar ñu li nga xam ne aar mboolem waa kër Serigne Touba aar mboolem jullit yépp ci li nga xam ne ci la aare alquran wattu ko alquran ju tedd ji mbokk yàlla na suñu borom boole jéggal mboolem jullit yi